Serigne Assane. waaw. Guèye ñu ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm. loolu ziar si. naka liggéey bi. ñu ngi si kawam. ci xotti bi te xaw na ngelaw nag. xaw na waaw ngelaw li moom tey xaw na bëri ngoon. tey la ñaata 30. tey la 30 juillet. 2026. bon ñu ngi nuyu ñëpp. di ziar ñëpp. di leen wax ne Omar Cissé la kër Jibel suñu capital ñoom tey la 30 juillet 2026. waaw. ñu ngi nii di xotti gerte gi Assane tey yaakaar naa xotti gi mooy ñaata. mooy ñetteelu yoon bi. mooy ñetteelu yoon 3 fois. bi mooy ñetti xotti. waaw. bay nañ ko ba pare. waaw gis nga ko bay nañ ko ba pare engrais nañ ko. alhamdulilah moo nekk nii moo dem bu fële lii yëpp ci tool bi la. waaw. lii njiif gu mag la. daanaka gerte gi am na 1 mois léegi. am na ñetti xotti. raado biñ ko jiyee dañ ko raado. biñ ko raadoo dañ ko raddi. yaa ngi biñ ko raddee ñu bay ko ba pare engrais ko. fu mu toll nii may waxe yow ñu ngi ci ñetteelu xotti. xam naa ne incha allah rabbi ci kàttanu yàlla fii moom bu fi machine duggaatee incha allah bu fi machine duggaatee ndeqi la ci kàttanu yàlla nañu ko yàlla may bakkan ñu fekkee ko. dama bëgg a ñëw tuuti ci Assane ci am lu ma may gars yi tuuti rek ndax mag ñi dañ daan yor baatin boo xam ne nii lu ne lañ ci daan def daan ci dimbale nit ñi daan ci dimbalante ak jàmm yàlla yi toujours nit ñi lañ may oo di ma laaj na ma am na feebar bu ñuy wax hépatite B loolu xewutoon ci jamonoy mag ñi jamono ji la xew waaye nag alhamdulilah ñun dox nañ ba gis ne li ko mën a faj bari na tey lu mel ni xobi mbuum ndewedaay bii ñuy booleeg cere di ko lekk lu ci am solo la dafa am nag nuñ koy jëlee ndax nit ki duur ne loo def rek seentu jël lu ñu nit dox déedéet seentu jëngër mandel yàlla moo ëpp pay ak doomu aadama tey boo jëlee mbuumu ndewedaay nga am ci lu mat sa xam loxo nga tàngal ndox lu toll ci kaasu ndekki bu mag ba mu fees bu ko defee nga tàngal ko ba ndox bi bax nga wàccee ko tibb ci mbuum ndewedaay bi am loxo def ko ci ndox mu tàng bi yaa ngi may dégg bàyyi ko ba nga xam ne nii maanaam sedd na nga segg ko boo ko seggee la nga cay def mooy da nga koy def ci kaas delluwaat ci kaas bi ñaari kuddi lem ngay ut ñaari kuddi lem bu ko defee da ngay ut doomu limon nga dagg ko ci digg bi yaa ngi dégg benn xaaj bi nga bës ko ci boo ko ci bësee ba pare bu ko defee nga yëngal ñaari kuddi lem bu ko defee nga naan ko yaa ngi dégg nga def ko suba ngoon nga jël traitement bi lu mat 2 mois nga xool incha allah boo demee def sa test dañ la wax la sa hépatite bi jeex na mais procédure bi dafa yàgg am na ci loo xam ne nii nit sëriñ mënu ko defal nit ku nekk mën na ko defal boppam yaa ngi may dégg mu ngi noonu loolu def nañ ko xadde yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp nit ki jarul jàmbat fenn jarul tiit naan daf may rey bu demee nag ba commencé indi lu mel ni cancer mu jàpp sa côté bi nii nga xam ne boo yëgatee sa côté bi nii sa mbagg mi day métti fi tolloog sa xol bi nii day métti loolu foo ko diggee rek mu jàpp sa ndigli yaa ngi dégg nga toog ba mu yàgg sa fii di jam loolu boo commencé rek boo ko gisee rek cancer bi commencé na waaye ba tey itam paj gang fa da ngay ut laawu rahmaan loolu nag taalibe tijaan ñoo ko gën a xam waxuma ne murit xamuñ ko de waxuma loolu waaye lu mel ni jaamal ñoom ñooy borom laawu rahmaan bu foofu moom laawu rahmaan mbóot la fu ñu toll ni tey mën nga ko wax boo ko waxee téeméeri nit fukk ko ci xam laawu rahmaan dafa doon loo xam ne amul tomb amul sidd sifaaw kulum la amul jàngoro ju mën ta faj bu ko defee boo ci bindee juróom-ñaar nga ciy bind juróom-ñaari laawu rahmaan nga boole ko ñetti signal bu ko defee nga jël saafara boobu toggee ko léegi nag da ngay ut saafara si loo xam ne dana mën a togg signal bi boo ko toggee nag na am ñeex nga lekk ko yow kenn naan ñeex bi léegi nag saafara laawu rahmaan boobu des même bu dee guddob Evian baax na maanaam nga koy naan suba ak ngoon ak midi amul jàngoro ju mën ta faj cancer da koy faj ba wér incha allah loolu def nañ ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ci waay soxla rek jarul nga may woo xoolal ci vidéo bi nga utiliser ko boo ko mënta bind seetal ku ko am nga bind ko ndax loolu secret mag ñi la mag ñi laawu rahmaan lañ daan liggéey xuróofaat lañ daan liggéey sirul muntawi lañ daan liggéey kay fa sa jamakir lañ daan liggéey mooy asmaa u baxtati yooyu lañ daan liggéey yaa ngi dégg loolu nag secret mag la loolu kenn waru koo jël da ko teg ci kaw internet naan mu ngi nii boo defee nii moo ne loolu dafa ëpp secret yi mag ñi xaduna lañ ci daan tukkal kon nag loolu na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax baatin moo buuti tayam bu génnee rek yàqu na dafa am loo xam ne nii man danaa dox ba toog ba mu yàgg ma gis loo xam ne nii nit teg ko ci internet
wóor na Rasulullaah bu fekkoon ne kooku loolu nam ko amee tegu na ci yoon du ko teg wala nam ko amee jëfew du ko génne di ko teg ci mbedd ndax mag ñi benn secret rek lañ daan am defar ci seen àdduna defar ci seen àllaaxira da ngay gis turu yàlla yoo xam ne ni nit daf daan weexle wërlul nag ci turu yàlla nit daan weexle téeméeri junni ci turu yàlla léegi nga gis turu yàlla yoo xam ne dañ koy jël di ko teg ci internet bi di ko wane loolu na ko nit ñi bàyyi loolu baaxul ku ci ne la nga yor téye ko ku la yàlla booleet nga dimbale ko dafa am loo xam ne nit ci ngërmande la ko daan am wala ci ñaq wala ci ñuq loolu ñu ngi koy laajee biir ñëpp incha allah ba tey itam ñu ngi leen di wax ne leen garabu hémorroïde bi muy jooni bi am na nuy hémorroïde mën a mel man da wax naa leen ne leen bàyyi leen maa wax ne ma dem naa fu ne dem naa ci sëriñ diw bu leen ma tuddal kenn man li ma am laa xam liñ ma jox laa xam li ma tarbiya laa xam li ma liggéey laa xam hémorroïde moom nu mu mën a mel man Omar Cissé Kër Jibel Suun dama koy faj ba mu wér bu génnee picc ci biir ci suuf fi ngay demee toilette muy da wala sa biir bi di def ngelaw di jooy wala ngay seere sa ndigg di métti sa tànk yi di tàng awro bi di dellu dañ koy faj ba mu wér bu la insisté dañ koy faj ba mu ko mën a doon ba mu tegalee milliards soxlawuma ko néew kattan ci wàllu góor dañ koy faj même bu ko judduwaale wut laa wax ku ko judduwaale nag mënuñ ci dara ndoxu siti dañ koy faj ba mu wér awra dañ koy yokk ba nga am li nga bëgg ne fii baax na yaa ngi dégg loolu du lu ñuy làmbatu ay jënd naa ko ci kii jënd naa juróomi po jënd naa ci po man duuma ñooñu man li ma lay wax dëgg la boo ko gisut hôtel ma delloo la li ma joxoon man ci loolu laa ne mais nekkuma fi naan ay nii ak nii déedéet toujours nit woo ma ne ma sëñ bi yow nag li ngay waxee neexut ma ne ko déedéet man nii laa mën a waxee yaa ngi dégg man yoruma loo xam ne fa ngay jël dama dend lëkkale wala nga dama dend lëkkale man newuma ci loolu numéro bi 77 la 702 79 79 77 702 79 79 màggal gi ñiy dem yàlla nañ dem ci jàmm fekk fa jàmm bu ñuy ñib si yàlla nañ indi jàmm yàlla bu kenn am accident lépp luñ fa ñaan yàlla nangu ko gàmmu gaam ci kanam yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te jox ñu luñ ci mën a demee ñun nag ñu ngi ci tool yi nawet tool ak jafareem boo jëkkëjee rek boo gisee am lu la naqari loolu mooy suñu ngànt mën nañoo dem ci lii lañ ne ci tool yi mën nañ ko fee baax kon nag xam nañ ngànt ci loolu ñu ngi leen di ñaanal yàlla la ngeen fay wuti yàlla la yàlla defal leen ko ñun ñii fi ñu toog ni yàlla defal ñu tawfiq defal ñu jàmm bon Seydi Hassan aca bismillah allez